yalla def na bayina alquran saman du war ma 3 ans may sam bon après bima xasse bima demé penku nak meñi bisé samutuma 1955 ñu liggéey tropical bay jot ma bayi liggéey bi dem bay ma demé bay ma ñew amatuma place bi nga amul place nga def nan bima amul place suma ñaari moram kenn ki lebal ma témèr kenn ki lebal ma ñaari témèr mu ñetti témèr nga def ko nan ma commencé di jaay ma jaay ci jaade du war mo ay ñett fan awma dara bon ma bayi ci jaade jinde portefeuille bo bis ma am juroom ñaar fuk yom mom bénéfice ci portefeuille xana bawo ko da ci nga tok deet le kay ma continue suma na jaay ma ñew rek ma bëgg ma ray jaay jaay la ana ci jaade man ko sanni na ko dootuma ko jaay mina man ko gis nga dembu ñewuma fi ak ñewuma fi reer ndax am nga xaaliss amna xaaliss amna juroom ñaar fuk bénéfice mu jé nak may jaay portefeuille yoy bi 1957 ñu am touti problème ci ramage bu metti ci temps touba bi ma dem ambosi radio Allah ji ndjay bi bobu monité centre moko mom mom momon banque centrale bi mo nek ak bâtiment bi yépp moko mom bâtiment bor yépp moko mom ñu ambosé la fofu ñu ambosé ma nga def fa dir bu tol nan 3 mois wala 4 mois dem defé lan bobu mom dama ngi am solde bon bima ko kié solde bu tol nan ah bobu dara am lélé ay 17000 way da ngay liggé fukki er ak ñaar fukki er ak ñett waaw bon légui ramage bi bu mu tané ma bayyi commencé di jaay ñu maye tabal bi février 58 maak suma morom ñu bokk tabal biñu bokké tabal su ñamé 100000 bobu tan dañuy jaay yiri xalel complète bi fukki dërëm tubé ak simis fukki dërëm 450 nga koy jël bo yaaré fukki dërëm am 650 am 150 gën séddo mamé juroom ñaar fukk man yo doy ma bayyi tel nga doylu di wa ah bobo juroom ñaar fukk lu ko nit di doyé légui nga défé lan ma dem ñibbi man xam nga ñun ci suñu tool yi lañu def suñu maliki yawmi di nga déllu wat ma déllu bima déllo mu né waaw man déma dégg né yow xaaliss bi nga yobbu won dang ko mayele mu né ko waaw lan la wara doyé xaaliss yow lay waxal waaw lan la wara doyé xaaliss may nga ko lepp fukki dërëm la koy wécc bi muy dem société générale may ko lepp ci ben ngot ñew tok ma dem commencé jindi suwen ma di jaay sum ben morom lawbe la o tuddu wuldu ñang waay amadi ñang lañ koy wax waay tour bi deug wuldu ñang mu ne gis na tabal gara dakar le 5 juillet 59 mu ne dem jam won mu dem won ku ñu wax malik sam mu ngi dund mu ngi ci doon be legi mu ñew mu ne dama bëgg dem nek ci doon ñett weer nga régler mako ma régler ko jël tabal ja yow jël tabal bi man falé li gina touti lu ngay jaay dana mo fukki dërëm fi amna double binegue amna double word sabel amna dërëm fariñ sum bop ubu parce que lolu xawmako ma commencé di jaay suma njaati bi bima amalon 750 fay ma yobum police mu ñew sandaga ci man mu ñew jinde ci man montor ñent témèr maniko ah njaati xam ngam mané dédé maniko sa boy bokar xamuloko mané ma dé ah buma wax lolou kat maniko man la dé légui nak bi nga xamné commencé na bitit bi ma liggéey éna dama wara génné zakat waye ma tassé awma zakat parce que at bi yépp bari wul liggéey 8000 francs la am mu jaaxal ma pour jaaxlé yam maniko at ma ngi fay luas nak 4000 francs ma ngi fay bol 750 waye bon légui suma maye nit limonade juromi dërëm gasset ma bind suma maye nit passu gara dakar be sandaga ñetti dërëm ma fay bu dé tilen ñaar dërëm ma bind bi wéru dé ma cerné dépasser na 100000 bobu ay professeur université uppuñu 200000 colonel yenn service yi ak directeur yi ay 60000 lay ñam mané ko waaw man mi nga xamné bitigi rek lay jaay amna li suma lekké 100000 kay ci mayé ak ak yoyu kon man ma foyé suma xaliss ma commencé nak di gérer
bobu dañuy jaay dugub di jaay ñebbe bobu ñebbe kilo ñaar dërëm xam nga légui ñebbe kilo bi dem be 1500 bon dugub mbokk ci nga commencé gérer waaw di jaay ñuy jaay ciep kilo juroom ben dugub kilo juroomi dërëm ñebbe kilo ñaar dërëm soble kilo bi soble mom bobu sa dañu soble sénégal dañ koy mayé rek pour ni di jënd bon yok to kon télo ag ci ndjayum ciép kat dédét légui nak ma nek fofu waye qu'importe 1964 ma jënd ben 400,000 lolu jaaxal sunu wa koñ yépp ñu ne ki tayna day luxus xaaliss 400,000 sa jojja jamono ah kër gi amna ñaar fukki nit ak ñaar wer bu nek nga am 30,000 bobu salen sa ngay joxe pour dépasse mars da nga joxe ci bak diine way pour mu dem jindi jinn salen sa ngay joxe soy am bis bu ne 1000 francs kay mel na yow bour nga ma jinde kër 400,000 ma tok ben saraxu li ñew fay ma ci 1,450,000 3 fois le ma jinn dun ma jaay ko ha waaw bima ko jaayé nak mujj lélé suma gissé kër bu ndiogane rek ma jindé défarat bu mu ñang ma jaay fa dara ma lim bi ko sengor tassé ñi jang tubab ñu né légui nak nañu fexé di indil suñu bop ciép bu jëk ay nusuko FAO dawes somet WSA morel program ñu indi ciép tubab yi bu ñiayé ku melna man yoy rek lañ ñay muyé mbalit flesque récupération yoy rek lañu lay jaay ku melna man Ousmane Niapa bu melna man bon jaayum ciép mi nak no ci dugg jaay ñew nak légui nak ñu né ah légui ñun no nit yi ñuy recommencer indi océan nek fi mutul 3 ans mu perte ñu indi on quatre nek fi ñu wara mot ñaar fukki nak quelque parce que mom day def guerre di jaay auto di def lepp rek naw be 1985 Abdou Diouf wax man nak dem bu gëren ku gep ku mëne indi dugub na nga indi parce que réew mi soxla na dugub ci ngi ci duggé yow waaw légui nak xam nga do dugg xamo yoon légui dama dem ambassade Égypte waxtaan ak mom mune ma dama lay bolé ak sun sarcété affaire bobu mu ngi place de l'indépendance dem mom la la bolé waaw mu bolé ak man mo la topatal dugub waaw moma topatal dugub bi Argentine nga indi ko waaw bima indé waaw ma indi dugub bi kon yow dugub nga ñëk indi dugub la jëk indi ma dikké indi dugub éleveur yépp ñom pap ngom ñi tay bobu tañ mu ngi and ak ñent nit ñi société ñom Ibrahima Samb ñom Ibrahima Ba éleveur yépp di jaay ñew ci man nga di len jox dédét ñu né bokkar bu indi dugub mané ah ñu né da nga indi mbokk lañ soxla bima commandé bato bi kayit yi ñew xam nga limay lay jang mokkalu wul ñu jël kayit yi comme niñu mo def ni rek jël kayit rek ñu ne sa kayit ya ngi ma jël kayit yi xawma ci dara bo jëlé kayit bi rek bu borom jaayé machine bi ñak nga jël kayit yi ñu jël kayit yi way fekk en sirena touriste ci sonam be ñu yégué né en sirena tuba bi ñu né na leen jox assurance bi ñu délo ma suma xaaliss mané ko mukk nga def damay jang parce que buma bo gisul lu metti do xam lu neex nga def nan ma layo ak julde 5 ans ma gagné ko mu fay la ñaata ci joy jamono bato bi limu sarsé won yépp ñaata la won ñaata lañ la fayon bobu ay 100 et quelques millions ñu fay la ko yow mi waaw ah bato bi lima ko jind té bobu ñom mënu ñu am mbokk santinaak moko indi ak gramoulé waye fay nañ la yow bu baax légui ñuy def sumbul kilo dem na be 415 bima commencé di indi bateau mbokk yi kilo delu be 125 ñu sétane kenn ko xamé né ku tudd Bokar Samba Dieye tudd ko ñu sétane ko nga déglu ko ñu ñëwaat ak yow dama tok bëss mo am ngor gu dugg sama bureau ñaat la ñu won ñu né dañ ma bëgg gis ma bismillah leen ñu dal di ñew tok kenn ki ne ma mu ngi tuddu Amadou Moussa Dembe.